asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo di taalibe Cheikh Souhaïbou sama buntu ci kër Serigne Souhaïbou di Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou. maa ngi nuyu kilifa kër gi Serigne Ibrahima Khalilullahi Mbacke ak rakam Soxna Fari Mbacke. maa ngi nuyu Serigne Cheikh Bombali Mbacke. maa ngi nuyu sama taaw bi Soxna Oumy Wade taalibe Serigne Babacar Sy di ku bëgg lu baax. maa ngi nuyu waa rajo Diaspora tout Sénégal kilifteef ga Soxna Mati Trois Pommes Fall di ca boole aw jaw mi nga xam ne xamee nga foofa ci moom la aajow. di nuyu Mouhamadou Moustapha yu ensemble pour notre sécurité Baye Sala Gassama groupe soppe Baye Mbacke 1 ak 2. mbokk yi maa ngi nuyu Baye Touba Lo borom studio bi nga xamante mi ngi rafetal liggéey bi fu ñu mën a jaar ak moom mu defar ci lu sedd suñu xol. ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér aajo ju faju mbir mu jub. soxna yi yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu muy faatu yi. tey nag dama indi yóbbanti bis bi Pathé Pouye ak Nogaye Ndour soxna si moo borom këram di leen ndokkeel ci seen tut tànk bi ñu tudde ko Baye Sam Mbaye nga xam ne ay niti ordinaire lañ, maanaam ay baadoola lañ, maanaam ay taalibe lañ, maanaam ay citoyen ordinaire lañ. Baye Sam Mbaye kat ñooñu rekk leen di tudde doom. moo tax maa ngi lay ndokkeel yow soxna si, xaw ma sa tur xaw ma sa turu borom kër, mais lii nga def ci moment bii nga xam ne dafa metti ngeen am tuut tànk ngeen décider tudde ko Baye Sam. xaw ma yaa ko sooke wala sa borom kër, mais def ngeen lu rafet. def ngeen lu rafet. keroog bi ma ko gisee ci fees bi maa bind ne warlul naa bébé bi mbubb. di leen ndokkeel te di ngeen di xam ne lii ngeen def nun niti ordinaire yi, nun baadoola yi, nun taalibe yi, nun ñi gën a xeebu, nun ñi nga xamante nii nun lu fi nekk noo ko def, nun nooy joxekati addi yi, lu ne ci àddina nun noo ko tabax, nun nooy mottalikatu kóllëre yi. soxna si yaag sa tut tànk boobu ak sa borom kër boobu ak seen ñaari waajur yàlla na ngeen am njéggal, yàlla na ngeen am yokkute, yàlla na ngeen gën a amee xéewal. def ngeen lu rafet. def ngeen lu rafet. jëmm ju tale Baye Sam Mbaye li mu représenté ci réew mi déggoo dara luñ ko fi tuddee, déggoo benn cër. kilifi diini yëpp maase may ko patt bi. waxuma la ñoom ñu tudde ko doom de, du ko mas a am moom, gawuma ko. ci xeeti tarixa yi reconnaître ne moom am na lu mu leen defal te kat Baye Sam dafa am lu mu représenté. bari waa na nga gis sëriñ boo xam ab taalibe ma ngay góorgóorlu ci mbaax, di góorgóorlu ci njub, di jàpp ko julli, di xalaat lu baax. Baye Sam a ko defar. Baye Sam defar na junni sénégalais. Baye Sam amaana nga gis ab taalibe ba soññeetoo ko, sonnatoo ci moom, doo tudd sëñ Sam ci kanamam fekk sëñ Sam a ko defar saxiran wa baatinan. amaana nga yéemu ci sab taalibe naan ak amuk taalibe ak a fonk xadara bi, ndax Baye Sam buy wax dafa généraliser ñëpp a moom ay waxam, ñëpp a ko mën a déglu. Baye Sam Mbaye wàccuwaay bi mu manqué Sénégal ak maa jaaxal. xabru mbee da nga gis genn wàllu sénégalais koo di seen mu di fa dugg ab baadoola la, ab citoyen ordinaire la, ab taalibe la, ku amul lu muy représenté. mais borom ndomba tànk duñ fa dem di siyaare xabru ba, kilifa diine duñ fa dem di ko siyaare. ndaxte kilifa diine ñi ci ëpp bu dee fii ci Sénégal jàpp nañ ne ku fa dem da nga ko yokk daraja. moom daraja matal na. taalibe yi ñoo nekk di fàttali ko ay waxtaanam, tëju seen biir nag di ko déglu suba ak ngoon. ñun ñi ñëpp ci dexam la ñu naane. jariñ nañu, wan nañu fi ñuy teg suñ tànk, xamal nañu ne li ngeen di digle ci lu baax dee leen ko def, li ngeen di tere dee leen ko moytu. bu ngeen ko defut yàlla dana jël ñi gën a yées teg ko ci seen kaw, ñu leen di bëlëfe. ay bëlëfe rek a fi nekk, bëlëfe maan. te su boobaa ngeen ragal nag daw dugg ci jàkka yi di ñaan yàlla, du jariñ dara. buñ doon wàccee junniy kaamil, fanweeri junniy kaamil, dana am lu ci xaw a jariñ de, waaye nag du tee moom nit ñi bu ñu waree sóobu ci ndox mi rek sóobu dem. Baye Sam defar na nit te gisu ko, defar na nit saxira ba baate nan. waaye Louga gee sax boo fa demee yéen waa Louga sax wàccuwaay bi ngeen waroon jox Baye Sam waroon na ajjuma june ngeen wax wuti xabru mi dem toog fa siyaare ko génnaat. mais bari nañu dëkk Louga sax boo leen ne xabru Baye Sam xamuñu ko, xabru Baye Jili Mbay xamuñu ko, xabru Sëñ Mat Saxeer Mbay xamuñu ko, xabru Baye Abbas Sall xamuñu ko. néewal googu nag jig na kilifa diine waaye nun loolu jigunu
léeg-léeg nga ne roseet dem ba Paal nga siyaare ji xabru Alhaji Rawaan Ngom, léeg-léeg nga ne roseet dem ba Dias xabru sëñ Babacar Njoon, léeg-léeg nga ne roseet dem ba nuñ ko waxeeti xabru Alhaji Ibu Saaxo nga siyaare ko. mbokk yi léeg-léeg nga ne roseet dem ba Gab Jóob. Baye Sam lii la fi nekkoon di ñu won barab yu baax yi fi mata siyaare, di ñu won kan mooy doomu aadama. waaye fi ne Baye Sam nga dégg aw turandoo wu ko ahlu musulman yi tudde, ahlu diine yi, nit yi diine yi tudde ko doom, dem di siyaare ji. nga dem ci genn kilifa nga fekk mu teg ab rajoom di déglu Baye Sam, nga dem ci kenn mu ne la mu xamal la ne la Baye Sam di ci waxtaan. déedéet, ndax fiiraange day am, fiiraange jigéen rek fiirut, diine yi sax dañoo fiirante. ki ma gisoon daal mu bëgg ko te téye ko te xam ko Cheikh Abdoulaye Lahad ak Cheikh Mamadou Moutada ak Serigne Saliou Mbacké ambassadeur ibnu Serigne Modou Moustapha ak nag kii fi nekkal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha da ko reconnaître woon bu baax ndeysaan. ak Serigne Moustapha Diatara mi nekk daaray Kaamil. mbokk yi yéen ñiy dégg sama kàddu, Baye Sam kóllëre gi ngeen continuer jàpp ko, continuer leen ko. romb na nitug yàlla, est-ce que du yonent? nañ ko wormaal, nañ ko waggar, ndax yàlla xëy na danañ dem ba tudde ko école, xëy na dañ dem ba tudde ko lycée wala université, xëy na Louga danañ ko mas a jox cër. xool leen ba mu génnee àddina ak léegi waa Louga ne silence ci moom. ndeysaan, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koo gën. la nga dàqe mu dem àll te nga dàq mu jëm ci biir kër gi. la nga yootoo ji arab wa Iran wa nangam waaye wax dëgg yàlla tee ngaa jàpp sa Baye Sam mii rek. may ñaan képp ku dégg sama kàddu gi na nga ñaanal Baye Sam yàlla yokk ay leeram, te na nga ñaanal tut tànk bii ak ndeyam ji ak baayam bi. tut tànk bii nag yàlla na dund mooy ba fay bor ba tuddewaat Baye Sam. soxna si de xawma fu mu dëkk, xawma kan mooy sa borom kër, waaye li nga def bi ma ko déggee bërki démb sama xol bi dafa sedd. bi ma ko gisee ñu publier ko sama xol bi dafa sedd guy. yombul de noonu baa doole yi dong ñooy tudde Serigne Sam Mbaye doom, mais borom barke ministère yi, kilifa yi, député yi, ñi xas ba amee ndoom ba tànk am barke fàtte nañ. te am na ñoo xam ne Baye Sam leen defar, te am na ñoo xam fi mu nekk nii déglu Baye Sam rek leen a mën a defar, ndax dëgg gi mu leen di wax. ndax nga am addina ba pare nga fexe ba addina lu la mbaseti ko, kooku Baye Sam rek a ma ci doy. képp ku am cërub addina bañ a déglu Baye Sam, am dañ koy déglu di làqatu, fii laa gis nga am nit ku mel nii mu jariñ la, soxlaalu la dara, fu nekk taxaw na fa, France Italie Espagne fu ne dem na fa, lu ne gis na ko, lu ne dégg na ko, bolokaas bu ne defal nañ ko. luñ ko daan wax tee ngaa topp ci Baye Jili Mbay ni mu amee ala Jili Mbay ni mu amee xaalis, nga topp ci nit ñi rek di wax rek te fekk ne ñoom ñaar ndeyjoor ak càmmoñ lañ. ñoom ñaar kii guddi la kii di bëccëg, saaxir la ak baatin. kii dafa feeñ ci xam-xam mais li ko yàlla dénk ci albaraka, kii dafa feeñ ci alal mais li ko yàlla dénk ci albaraka. doomi sëñ Mat Saxeer Mbay lañ. waaw sëñ Mat Saxeer ci boppam lañ waroon a jéem a jàng, ndax nit ko xam nga tëdd fa mu tëdd waliyu njaambur ba noppi bàyyi fi ñaari leer yoo xamante nii xam nga ne Alhaji Jili Mbay ku ko am ba pare di yelwaani, xam nga ne desee nga koo xam. lugaloo ñu ne déet nga am Babacar Kebe di njuga ba noppi di yelwaan, ñu ne déet nga am ñaari ancien président yoo xam kenn ku ne yaa ngay fayeeku, mais ku ci ne yaa nga daw sa région dem ci région tubaab yi toog fa, muy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. doo leen mës a dégg ñu yendu kendal gu neex Louga mukk. Abdoulaye Wade ñu ne tey jii ma nga Kébémer yendu fa, ay waay ji tee mënu koo defal ngir yàlla. Abdou Diouf ngir yàlla tee ngaa dem ci sa palais be am fa ñetti fan sax ginnaat dem sagale ko waa Louga. ñun daal moom wax dëgg yàlla dañoo sambalaare di suuxat réewum jàmbur rek. France ba nëgë ni Sénégal koy suqali rek, loo am daw yóbbu fa, luñ la fay salaire nga def ko ci compte ba fa toog. kuy faatoo foofa, kuy fajoo foofa, ku dee ñu yëpp ci kees andi. cooy France ñoo bëgg France, ñoo xemem France, ñoo doyloo France, ñoo wóolu France, ñoo sopp France. kon mbokk yi sama waxtaanu tey jii ci àllarba ji ñaari fan ci weeru décembre
maa ngi ko jëmale ci tout tànk bii ne leen ko Baye Mbacke Madina Lo avocat immigré 00 221 77 179 39 20 sopp na la bëgg na laa xam ba jox bébé bi yéreem wax dëgg yàlla man Baye Sam lu ko waay defal man mii nga ko defal Baye Sam Mbaye lu ko waay defal Cheikh Abdoulaye Mbacke nga ko defal Baye Sam Mbaye lu ko waay defal Cheikh Mamadou Mourtada nga ko defal Baye Sam Mbaye lu ko waay defal Serigne Saliou Mbacke ambassadeur ibnu Cheikh Salih ibnu Cheikh Modou Moustapha nga ko defal Baye Sam Mbaye lu ko waay defal Cheikh Mamadou Muntaxa nga ko defal foo toll gis ay fotam mu ànd ak Cheikh Mamadou Muntaxa Cheikh Mamadou Muntaxa reconnaître ko kon moom ñetti Serigne Touba Cheikh Blaat Cheikh Mamadou Mourtada sëñ Muntaxa ñun ñëpp reconnaître nañ ko fu mu yegg nag ba nëgë ni nun baadoole yi nun taalibe yi ñun la tey nag sëriñ si fu ñu yegg rek nun donga yi la donga dafa am doole ci société buñ ñu xeeb buñ ñu daw buñ ñu ragal ku fi des saw tur di dund nun ñii dañ cee bokk ku fi sa mbir sotti nun ñii suñu loxo da caa ñoo gën politiciens yi fuuf ñoo gën député ñoo gën ministre ñoo gën président yi ci yéen dañ leen di dundal ba leen di tuddi ay doom seenu dund ak seenu wute Senghor ndax dana am turandoo nañ ko seet ba xam politicien bu faatu ndax des na ko tuddee doom ndax des na dem ci xabru ba di ko siyaare kon boo kilifa yi bàyyi leen xel nun ñii di taalibe yi nun taalibe yi ku ñu xeeb yàlla xeebunu yonent bi xeebunu ka nga yaakaar ka ngay tuddoo xeebunu wala ku nu xeeb nga wax nu ne xeeb naa leen su boobaa dana yéeme de maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu liir bi ñaanal leen ko xawma nu mu sant yàlla na gudd fan te am ndey ak baay ak i maam jërë ngeen jëf